ku bëgg mbedd ma la neex jaar ku lay neexal dee ko muslu neexal boo gis buntu la yàq saayu ko amee weer la kon gor su nekk na nga sàmm sa juróom sa lislaam sa ngor say waajur say mbokk ak liy faj sa gàcce doom nag su sàgganee bàyyam ànd ak ndeyam dëkk bu mu jëm dana ko jub waaye du ca àgg ën la ngoo mottali xarit la waaye koo bàyyi mu wéy te nga tembe caaxaan la